waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu hôpital Tasawuf yëpp di leen ziar. seex bi mu mel ne léeg-léeg da ngay dugal ay audio ngir bëgg a xas aw nit te xamoo ni ci dëkk ci kërug seetu wërta sànni kenn xeer. waa ji nga fi dugal li njëkk ci liñ koy wax mooy mu bàyyi xeesalam bii muy xeesal. góor du xeesal. dafa xaraam ci jullit bu góor ak bu jigéen muy xeesal. góor du xeesal. kon moom balaa mën a jox kenn benn leçon na bàyyi xeesal bi muy xeesal ba noppi. ñaareel ba mooy dafa xaraam ci góor mu takk ñaari jaaro. ñaari jaaro moo xam jaaro yi xaalis la moo xam jaaro yi or moo xam jaaro yi përëm moo xam jaaro yi lu mu mën a doon dafa xaraam ci góorug jullit mu takk ñaari jaaro. te waa ji ñaari jaaro ngi ci loxo yi, loxoom ndeyjoor bi am na jaaro, loxoom baaraam bi am na jaaro. kon yaakaar naa ne ki nga xam ne yow la yonante bi alayhi salaatu wasalaam tere mënagoo koo bàyyi, kooko mënoo jox kenn benn leçon. loolu bu fekkee xam nga ko nga joxal ma ko audio bi ni ko mu bàyyi xeesalam bi muy xeesal, waaye yi tamit nag bàyyi jaaro ñaari jaaro yi muy takk ñaari jaaro daa xaraam. ñetteel ba mooy Omar Sall mi muy jéem a xas naan ko ab xaj nga. Omar Sall moom du xaj, nit la. waaw nit la, doomi nit ak nit la. kon dèjà moom wax na la du dëgg. bi ci des mooy nee na nit ñu ñuul ñi dafa am ñoo xam ne dañoo complexe jébbal seen bopp naar yi moo tax ñu nekk ay xaj. xanaa kon na ci boole ab sëriñam moom yoon wi mu ne ka ne ca bopp ba ci kan la jébbaloon boppam, maanaam kan moo doon roy waayam sax laa bëgg a wax, waxuma sax kan la jébbaloon boppam ndax mbirum jébbalu moom ci yàlla dong lañ koy def. waaye kan moo nekkoon roy waayam ci ay téeréem, kan la daan bubboo, kan la daan tudd, kan la daan wax ni mooy sama roy waay? yonent bi alayhi salaatu wasalaam. boo demee ci ay téeréem moom ngay fekk mu di ko fa tagg, doonte bind na njaaxum yu baree bari. xanaa kooku moom ab xaj la kon? su fekkente ni képp ku bàyyi xel naar yi rek ab xaj la, waaye na tàmbalee ci sëriñam waaj, ndax sëriñam moom li ëpp ci lim bind du ay wolof. bañ na ko ba ay arab la daan bind, bañ na ko ba ay arab la daan bind. kon xanaa kon ku roy naar yi rek moom xaj nga. na ci jiital sëriñam, na ci jiital sëriñam. sëriñam de ab naar la daan roy, bañ na ko ba lim am ci ay doom yépp ñuy ay góor ay naar la leen tudde. ab naar la leen tudde bokk, ab naar. waaw ab naar it la daan roy, lam bind ci ay téereem yépp boo demee xool ko amul benn téere xam-xam boo xam ne bind na ko ci wolof baa ci weneen làkk wudul arab. xanaa kon ab xaj la moom. kon delloo si leen seen xel yii, boo nekkee ci kërug seetu waroo sànni kenn xeer. bi ci des mooy njàngale mi muy wax naan yéen nee ngeen ñi ñun duñ ay jullit, da ngeen ñoo yéefarloo yéen a am yéenay tawxiid yéenay nàngam. Omar Sall day musuma koo dégg ba mu dalee jàngaleeg léegi mu génn benn kaset tudd turu jàmbur ni yéefar la. ku ko am indi ko. Omar Sall laa wax ba mu dalee jàngaleeg léegi musuma koo dégg mu tudd menn mag ci réew mii ni yéefar la, wala mu tudd benn kuréel ni kuréelu jàmbur googa ay yéefar la. kon waa ji li mu wax du dëgg. réew mi nag képp ku fi bokkaale dinañ la wax ni la da ngay bokkaale, ndax bokkaale moom daa xaram te yàlla daf koy tere. te yàlla moo ñu sant ñu tere bokkaale. yàlla moo àddul boppam ci alquran ni innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'waahu annaar wa ma lilzalimina min ansar. loolu wax yàlla la. yàlla moo ni lépp loo xam ni bokkaale la ak ka koy def kooko bu ko faatuwaalee du dem àjjana, sawara rek la jëm te kenn du ko mën a dimbali. te loolu yàlla da cee dogu innahu man yushrik billah la. lii mbir tey mbir mooy
képp ku bokkaaleeg yàlla faqad harrama allahu alayhi aljannat yàlla day xaraamal ci yow aljana doo fa dugg te yéen ñu ci bare ci yéen dañuy jébbalu ci kudul yàlla jébbalu kudul yàlla bokkaale la ñu cee bare ci yéen dañuy njabar bokkaale la ñu ci bari ci yéen dañuy takk ay ndomba ak ay buum ak ay pettaaw ak lu ne di sangoog di gas di suul te loolu bokkaale la ñu ci bari ci yéen dañoo bàyyi julli bàyyi woor te bokkaale la ñu ci bari ci yéen dañuy waat ci kudul yàlla te waat ci kudul yàlla bokkaale la ñu ci bari ci yéen bu ñuy wax dañ naan yàlla diw sàngam même bu ñuy ñaan yàlla nag ñu may nangam ci barki diw sàngam te loolu bokkaale la ñu ci bari ci yéen dañoo yaakaar ni yowmal qiyaam am na ci sa paa yi Sénégal yi paa yoo xam ni danañ fa mënal kenn dara te loolu bokkaale la ndax gis nañ fii kenn ci yéen ku ni bu ëllëgee day romb yàlla romb yonent bi dem ci maamam loolu bokkaale la kon yaakaar naa ni su fekkente ni waa ji am na xel moom am na xel du ñëw naan noir yi africain yi nit ñu ñuul ñi daf cee am ñoo xam ne ay xaj lañ parce que dañoo jébbal seen bopp naar yi na tàmbalee ci sëriñam bu dee képp koo xam ne da ngay roy ab naar rek ab xaj nga kon na jël sëriñam daf ko xaj bu mag bi ndax yaakaar naa ni dundam gépp boo ko xoolee royub naar la fi nekkee woon royub naar am naar la doon jéem a roy lam doon bindit ci ay naar la ko bind bañ na ko ba téere yi mu daan tuxal sax téere xam-xam yi ay téere yi naar la doon waaw ay lax de rek yeneen xeeti téere yi ay téere yi naar la du téere yi nit ñu ñuul ay téere yi naar la daan jël di ko wayaat kon delloo si leen seen xel yi te bàyyi seen caaxaan yii bu ngeen amul lu ngeen di wax da ngeen di noppi moo gën ngeen di wër di saaga moom amul benn njariñ. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Gueye maa ngi lay ziyaare lii de xam naa li nga ci jublu rek mooy jéem a ñaawal ñi nga xam ni dañuy dund alquran ak sunna moo tax da ngaa bind waxaa bii xaalis rek benn lii moom du Sénégal lii moom du Sénégal ñaareel ba nekkul ni jullit ñi rek ñooy muuru ci kaw suuf boo demee ci yahud yi am na ci ñoo xam ne nii la ñuy muuroo boo demee ci majuus yi am na ci ñoo xam ne nii la ñuy muuroo même chrétiens yi aussi kon yow ñaar ñii munoo waat ci yàlla ni ñoom ay jullit lañ wala déet benn duñ ay sénégalais ndaw si di fóonanteeg waa ji ci verre bi du sénégalais waa ji ci boppam du sénégalais. salaamaaleykum wa rahmatullah Coulibaly gëj naa la gis de naka réew mi yal na yàlla dolli jàmm sant rek barakallahu fiikum ana esal ba waaw waa ji ngay gis nii du sénégalais ndaw si du sénégalais lii nag man ak yow ko gisandoo bu dee man ci sama jëmmi bopp du ma ko rafetlu ndax jubluwaay bi du lu rafet ndax ki mën a taxaw ci ab oto weer ba dox ca digganteem ak ka muy jëflanteel ñoom ñaar ñuy fo ci wàllu fóonante bu ñu wéetoon amaana mën nañoo def lu ëpp lii kon kenn du ko rafetlu waaye bu fekkoon borom xel nga dëgg sëñ Gueye yàpp naa ni doo fi indi vidéo bi ndax xam nañ ci lu wér ci taarix fii ci Sénégal ci ay sëriñ yoo xam ne yaa ngi leen di topp yow jébbali ci ñoom àdduna ak àllaaxira ñu yor lu ëpp juróomi jabar am na ñoo xam ne fanweer ak nangam yor nañ ko ci seenu dund boole ca ñu bokk ndey ak baay loolu moom laa chaque ni njaalo la mu leer naññi ndax ñaari jigéen yu bokk genn gaño wala ñaari jigéen yu bokk benn meen nga boole leen ci genn buum dafa xaraam ci diine ci wa an tajma'u bayna al ukhtayni góor gi moytul gi léegi wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf loolu moom waxi yàlla la leer na suñ borom tabaaraka wa taala dafa xaraamal
genn góor di boole ñaari jigéen ci gennu buum loolu dafa xaram l'islam da koy tere te fii ci réew mi am nañu ko fi def te bu njëkkoon laataa waa alquran ak sunna di leen leeralal njaaxum yooyee la ngeen doon wax mooy baatin la da ngeen ko daan ndamoo ci télévision yi di ko ndamoo ci rajo yi di ko ndamoo ci màggal yi di ko ndamoo ci gàmm yi waaw naan ki ñu am moo fi def lu fi kenn deful moo fi boole ñaar ñu bokk ndey ak baay wala ñett ñu bokk ndey ak baay loolu moom gis nañ ko fi ba tàyyi ba ca des mooy yéen ci seen wàllu bopp sëñ Gay yéen a ngi am ay sëriñ soo xam ne yéen a ngi jébbalu ci ñoom àdduna ak àllaaxira ñu nekk ci fukki jabar wala ñaar fukki jabar wala sax nag ñuy nangu seen jabari taalibe xam nga dëkk ci kërug seetu ba noppi di sànniwaate xeer ak ndof la màndargay ndof la seen gaay yii ñu ci bari ci ñoom ëppal nañ ñeenti soxna te yàlla day xaraamal ñeenti soxna day astafirullah yàlla day xaraamal lu ëpp ñeenti soxna suñ borom tabaraka wa taala day xaraamal lu ëpp ñeenti soxna maanaam takk juróomi soxna ci genn buum yàlla da koo xaraamal te am na fii ci ñi ngeen di jébbalu ci ñoom loo xam ne kenn dóoralu leen ko ci lu wér loo xam ne ñoom ci seen wàllu bopp yor nañ lu ëpp juróomi soxna muy ñuy dund ak ñi faatu nag kon jàpp naa ni sëgg ci ginnaaw waajoo xam ne sëñ bi ci njaalu mu ñuul kukk la ne nga àtt na jébbalu ci moom àdduna ak àllaaxira ba noppi sëñ bi di indi ay gone yoo xam ne ña nga ca ab oto di këlëng-këlëng yi di ko wuteb xaalis nga jàpp ni mën nga cee xas aw nit ndax nga sa bopp delloosil sa xel mii bi ca des nag mooy may mujje mooy bi ma leen di bàyyiloo xel yéen ñëpp rawat na yéen goney bawal yi nga xam ne ci whatsapp bi ngeen nekk di yappari ñi ngeen di jébbalu ci ñoom dem leen ci ñoom ngeen gëstu leen ba xam ñooy kan ñooy ñan waaw bu leen mel rek nit néew ci kanamu ko koy sang comme niñ leen di naxee ci loolu naan ab taalibe moom daa war a am yar bu toogee ci kanamu sëriñam daa war a damm doxam warta xool daa war a boof daa war a mel ne néew ci kanamu ko koy sang bu leen nangu loolu seen sëriñ si dee leen luññutu ni leen jàkk di leen bàyyi xel di xam ñoom yan genre doomu aadama lañ ak ci lan la ñu dox bari na koy jébbalu ci moom fekk yaa ko gën fépp lam ñi mee def ñi woo ko bari na koy jébbalu ci moom laa wax gis ko summi say dàll toog damm sa doq boof muy ñaan nga tàllal say loxo yaa ko gën téeméeri junni yoon fa yàlla dee leen bàyyi xel ñi ngeen di jëflanteel di xam ñoom ñooy ñan ak lan lañ capable ñoom waaw ku dëkk ci kërug seetu bul sànni kenn xeer sëñ bi yomal qiyaam yuuxu dana jub fuñ ko foogewul bari waa na ku ñuy kappal fii buñ dekkee ngeen di doog a comprendre lan mooy mbiram al noonu yàlla may hidaaya may ñu maxfira waaw may ñu ay xol yu jub qalbin salimin yàlla ñu ko yàlla may ñu dëgg wan ñu ko ba ñu xam ko mu teg ñu ca ñu di ko topp waaye musal ñu ci ay caaxaan ak ay mbóosóor te may ñu xàmme ko nag ba buñ ko gisee man koo moytu. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Gueye maa ngi lay ziar waa hôpital tasawuf yëpp kon xam nga ni tilka ummatun qad xalat nangu nga loolu nangu nga ni laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun nangu nga loolu say jëf da ko wanewul ndax ku nangu ni tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun ku ko nangu te gëm ko ci sa xol doo jébbalu doo fekk kenn kuy dund mbaa ku dee nga jébbalu ci moom ndax képp ku gëm ni tilka ummatun qad xalat gëm ni umma bu nekk ñoom bu ñu xasee weesu la ñu jëf ñeel na leen ñoom kenn ku nekk ak la nga jëf ñeel na la li nga jëf yow la ñeel lañ jëf ñoom la ñeel yàlla du la àtte ci seeni jëf du leen àtte ci say jëf
gëm ni wala taziru waziratun wisra uxra suñ borom du jaawale jëfi kenn du jël bàkkaaru ma sàmba di ko jox ma demba du jël bàkkaaru ma demba di ko jox ma sàmba nga gëm loolu gëm ko ci sa xol gëm ni ko yàlla waxee noonu lay amee gëm ni kenn ku ci nekk sa jëf yow la ko yàlla jox nga téye gëm ni yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida nga gëm loolu xam ko fas ko waaye sëñ Gueye kon doo dem di jébbulu ci waaju faatu mbaa waajuy dund tilka ummatun xad xalat boo ko gëmoon dëggantaan ci sa xol doo ñëw di jébbulu laa wax doonub sufiyanke jébbulu ci benn waaye bokk ci aw yoon di leen défendre doonte la ñuy def du noona kon aay yi da ngeen koy indi nii rek waaye dëggantaan aay yu ci bari gëmu leen ko parce que seeni jëf moo koy wetti xam nga yàlla boo dee xool ci alquran danaan yéefari wala in saaltahum man xalaqahum la yaqulunna al azizu al alim feneen bi mu ne wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda la yaqulunna allah yéefari bari soo leen laajee ku bind asamaan ak suuf wala ku leen bind dañ naan yàlla te pourtant seen wax dëgg googee ñuy wax dëgg xam na ni yàlla bind asamaan ak suuf yàllaa leen bind dëgg googa du leen jariñ lu tax du leen jariñ mooy dëggaluñ li yàlla wàcce ci ñoom ak li yàlla tànn jox leen ko muy lislaam ji mais yàlla bind asamaan ak suuf moom ñëpp xam nañ ni yàlla la waaye dafay am ñu muy jariñ am ñum dul jariñ ñum dul jariñ mooy ña weddi yàlla ca la mu wàcce ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon tilka ummatun xad xalat gëm ko di ko jëfe moo ëpp importance nga di ko indi te toujours say wax di ko weddi soo gëmoon dëgg tilka ummatun xad xalat doo jébbalu loolu nañ ci bàyyi xel sawaay da ngaa jàngul nag foo dem da ngaa jàngul nag lan mooy sa problème quoi da ngaa jàngut de alquran dafa bokk ci lim ñuy nettali mooy li passé alquran junj nañu aw nit tudd na sax ay tur sunna junj nañu aw nit tudd na sax ay tur yu passé alquran boo ko seetloo tudd na ay nit yu passé ñoo xam ne ñu baax lan mu nettali ñu seenu mbaax ngir ñu mën a roy ca ñoom alquran boo ko seetloo tudd nañu aw nit wu bon wu passé woo xam ne tudd na leen jaar ci seeni tur nettali nu mbon ngeen fi nekke woon nettali nu fan mujj ba pare wax ñu waaroo ca ngir ñu mën a moytu tabbi ca loola kon aw nit woo xam ne dañ fee jaar ba ilaa yawmil qiyaama faaw nit ñi di leen tudd loolu alxuraan ak sunna ko saxal moo tax man la da ngaa jàngul nit ki ñaar rek ngay mën a nettali ci moom mooy lu baax wala lu bon doomu aadama ji su fekkente ni daa nekk koo xam ne dafa taxaw ab taxawaay bu baax taxaw bu baax boobee ay nit mën caa jariñoo dañ koo war di jàngale di ko nettali ngir nit ña mën caa jariñoo doomu aadama bu fekkee dafay taxaw taxawaay bu bon rawatina mu bàyyi fi lu mel ni aw yoon wala ay wax wala lu mën a doon loo xam ne ay nit dañ ci yàqoo di ci réer loola day jaadu ñu dénoncé ko leeral ko ni ko yàlla waxe kadhalika nufassilu l ayati wa li tastabina sabilul mujrimin borom bi nii lay leerale te aayaam yi ci kaw ñi nga xam ne dañoo yor ay yooni kàccoor ba mu leer nañ mu dénoncé seeni kàccoor ba ñëpp xam ni lii ak réer la ak caaxaan la ñu mën koo moytu moo tax ma ne la sawaay da ngaa jàngul boo jàngoon dëgg-dëgg xam diine doo fi nekk naan ma yaa fi nekk ci deru ñi paase rek di ngañ ngañ alquranul karim daf ñoo nettali ñi paase ci ñaari anam benn ba mu nettali ñu ñi paase ci lu baax benn ba mu nettali ñu ñi paase ci lu bon ñaar yëpp a ngi ci alquran am na ñoo xam ne aw nit leen rek ak giir mu tudd seeni tur leeral lenn ca tur ya ni kii ci lii la ne woon kee ca lee la ne woon moytu leen
wala mu tudd ak giir goo xam ne aw nit lay doon mbëmbëstal leen noonu nga xam ne da leen di boole global di tudd seeni tur ba pare nettali seeni jëf waaw jox lu mel ni xawmu aat waaw xawmu aat ku ne xam naa aat ak aw nitam alxuraan global la def tudd aat boole ca ñam àndaloon yu mel noonu kon seex bi li ma lay bàyyiloo xel mooy sëñ Gueye demal jàngi te nga jéem a wut pas-pas bu wér wutal pas-pas bu wér moo gën ndax jëf yi ma gis maanaam wax yi ma gis nga di ko wax ci WhatsApp bi moom ku am pas-pas bu wér du ko wax waaw wax yi ma gis ngay wax ci WhatsApp bii ku am pas-pas bu wér du ko wax amal kerse ci yàlla nga jéem a dugg ruq mën a kan jéem a jàngal sa bopp pas-pas bu wér soo amee pas-pas bu wér rek lu bari ci li ngay défendre tey da nga ko dagg sànni wallahi lazim ñii nga topp nii di kacc-kaccal aka réel wallahi summa wallahi bala yàlla bind yëguñu ko bis boo fiy jógee yàlla na yeex duñ ko yëg soo duggee ci sa bàmmeel du ñoom ñoo la fay fekk yowmal qiyaam bu la yàlla woo di la poser ay question du ñoom ñoo lay tontul kon dimbalil sa bopp nga wut pas-pas bu wér bis bu sa pas-pas leeree wér cing nga nanguli alquran gàcc ci saw loos saxal li yàlla dàq nga di ko dàq rek lu bari ci gaa yi nga topp di nga ko rejeté mais malheureusement ñu bari ci yéen mën nañuy wax nii rek mais amuñu pas-pas bu wér. asalaamaaleykum wa rahmatullah hôpitalu tasawuf ñu ngi leen di nuyu xam naa vidéo bu jar a bàyyi xel la mooy mbokk mi nga xam ne daa toog di justifié wu di jéggalu ni daa am lu muy leeral ci ab photo boo xam ne moom mii la woon ak yeneen ñaari moromam ñu soloon ay yére yoo xam ne vert jaune rouge la ñu photo wu ca nga gis fitna ji leen teg ak di leen sonal di leen tiital ba moom mii mu toog di justifié wu di wax ne moom reconnaître na ni photo bi lu ñaaw la reconnaître na ni du lu war du lu rafet te boo xoolee ndeysaan njëlbeenu waxam nee na jubluwaayam seen jubluwaay du dara lu dul photo wu demaat ba ci biir daan ni nangu na ni lu ñaaw la nangu na ni jubluwaay bi rafetul maanaam xeetu terrorisme gii nga xam ne moom lañ leen terroriser sonal leen fatt leen nga xam ne amuñu fitu taxaw def li ñu war a def te waxtu wii nga xam ne ñu ngi leen di sonal ci ay photo waxtu woowu ñu ngi tabax ay xabru ci biir jàkka yeeg jumaa yi te tabax xabru ci biir jàkka dafa xaraam tabax xabru laa wax ci biir jàkka dafa xaraam te waxtu wii nga xam ne ñu ngi sonal gone yi naan leen photo yeeg nangam ak sàngam di leen tiital waxtu yooyee ñu ngi tabax ay xabru ci biir jàkka yi waxtu yooyee ñu ngi yar ay garab ci biir dëkk bi ay nit di ko wër di ca bokkaale guddeeg bëccëg moo tax il faut ngeen delloo si xel yi wallaahi lazim boo fi bàyyee li la yàlla sant lànk ni doo wéetal yàlla suñ borom tabaaraka wa taala dana la maandu ci say mbir seytaane yilif la wala shayatinul insi yilif la wala shayatinul jinn di la sonal guddeeg bëccëg il faut ngeen tekkee ko xàcc te jëm jaamu ji yàlla te wéetal ko toppi borom asamaan ak suuf waaw fi mu toll nii saa yoo booleeg yàlla ak dara rek yàlla dana sànni ci sa xol bi ak tiitaange nga xam ne di nga ragal keneen ku dul yàlla di nga fërfëri di nga ko bokkaale te daray àdduna jaru ko waaw waxtu wii nga xam ne waa ji moom mi ngi tiite ka fërfëri naan ñu ngi may woo fu nekk ak man jubluwuma ci dara ci ab photo boo xam ne dañoo taxaw photo rek ñu leen di sonal waxtu woowa ña ngay bokkaale borom asamaan ak suuf ca biir dëkk ba di ko wutal moroom ñii naan boo liggéey dañuy romb yàlla romb seenub yonant dem ci seen maam ñii naan seen maam yàlla la ñii naan diw sàngam dajjana siraat ñii naan guy texe guy siyaar guy ngi gis texe wër wasin raay yokku naan texe yooyu yëpp a nga fa te ànd ak loola waxuñ ca dara ak bàmmeel ya ca jàkkee ak jumaa ya moom kenn mënul su ko wàññi
allahul mustaan al nu yàlla may tawxid tawxid rek am solo boo ko amee rek da ngay tekkiku